asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi ñëwaat ak yéen ci baat bu gàtt te am solo te tey mën na am sax koo ko jox mu xaw ko xeeb te mu tënk nag ñun ñépp li ñu bëgg ci àddina ak ci àllaaxira muy suturawu àddina wërsëg bu dul jeex ubbeeku ci bépp mbir moo nekk ndam ci lépp looy dugg ak défense ci képp ku lay yàqal baat boobu nag bari na li ngeen koy dégg muy astaghfirullah astaghfirullah alif allahu siin sattaaru bi tekki sutura tabi tawaabu xëyin ñi ne xëfaaru ñi ne xëfuuru Baye Ibou Sakho mam Ibou Sakho jàngal nañu ñaari luy seen différence mu ne xëfaar ak xëfuuru bii yàlla dalay jéggal mais day des trace bii yàlla dalay jéggal mais du am trace yëpp lay dindiwaale xëfaar ak xëfuuru fagi mooy tekki fataaxu raggi ñi ne dina taxawee ñaar rahmaan ci wërsëgu yàlla ci xéewal yàlla ci àddina waaye itam dina taxawee rahim di yàlla dina la yërëm yowmal xiyaam dina ñu yërëm ñun ñëpp yowmal xiyaam mais bu dee àddina sëñ Babacar Si nee na yërmande yàlla kenn du ko ñaan ci àddina dangay fi ñaanee ñeewant mooy latif waaw mooy latif kon lii mooy astaghfiru allah moom xam ngeen ko huwa ismu zaati Abul Abbas Ahmad Tijani Sharif nee na tamit allahu mooy ismu jalla mooy ismullahi al azam zaati bi léegi nag problème mu nitu yàlla yi mooy bi nëbbu ci biir allahu ak bi allahu jur kooku huwa ismullahi al azam xaasa bi nëbbu ngeen baat ñu waaw léegi astaghfirullah soo ko déchiffré mën na jàpp 1947 boo ko déchiffré parce que il faut savoir que chaque lettre est codifiée am na code boppam aujourd'hui pour nga comprendre ko les messages cryptés message yu ambassade ak ambassade dëkk ak dëkk mais c'est des messages cryptés ci ay chiffres lañ koy jaarale wala yaakaar naa ko donc kulli shay'in adadan kon yàlla lépp daf ko codé c'est codifié c'est crypté léegi nag bés boo jëlee astaghfirullah boobu boo ko déchiffré mu jox la 1947 gis ngeen ne bari na ñu koy tasaare léeg-léeg moo tax ma naan ma bàyyi xel man sama gëstu bu bopp parce que yàlla dafa bëgg un chercheur mais surtout yàlla nañu yàlla boole ci chercheur qui trouve Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu boo jëlee astaghfirullah ça fait 10 lettres ñoo composé astaghfirullah donc boo jëlee 1947 qui est la valeur numérique de astaghfirullah plus les 10 lettres ça fait 1957 Serigne Babacar Sy mi ngi génn àddina 1957 donc yow après mën nga ci def ay déduction mais pour en revenir ci astaghfirullah dañuy jàngal ci tafaasir yi histoire yonent yàlla Nuux alayhi salaam yal na ko yàlla dolli gërëm muy un exemple de persévérance waaw damay wax ne yonent yàlla Nuux mën nga jàngat ci moom persévérance ak xabdu yonent bu nekk rek am na lu la yàlla bëgg moo tax bu ñu ne laa yukallifu laa nufarriqu bayna ahadin min rasuli mooy yonent bu nekk am na lu mu lay jàngal am na fooram Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël nag yooyu yëpp boole ko moo tax Maodo indil la bihi bi ci nuun ya bihi yooyu nekk ci biir nuun ya c'est pour vous montrer la force interne et externe de Seydil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam nga dem ci xilaas mu ne la buxuur ne la kiraaya interne
et externe, exotérique et ésotérique. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq min al-bukhuri wal awwali. D'accord? Kon yonent bu nekk rek am nga loo mën jàngat ci moom. Kon yonent yàlla Nuux xabdu force am la woon muy fermé wu denc et se battre, c'est une force. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko. aywa léegi jamonoom dem na ba ñu ne bàkkaar bari ci kaw suuf ba jéggi dayoo. bi mu baree ba jéggi dayoo am na tafasir yu wax ni muy téere yi sara ma am di expliquer alquran di ko firi di ko jéem a firi indi ay traduction ay transcription ñu ne asamaan toog na 40 ans tawul 40 ans suuf si jebbiwul 40 ans sëy amul 40 ans jigéen amul doom. mais kon ñooñu xanaa loolu mooy alkande. mais gis nga doomu aadama lu ko gën a dëgër bopp amul, lu ko gën a ñàkk xam boppam amul, ku gën a ñàkk reconnaissant doomu aadama amul. bi ñu sonnee ba sonn ñu dem ne yonent yàlla Nuux waxal sa yàlla ji, dégg nga de, waxal sa yàlla ji nekk sonn nañu nag, waaw nañu dimbale. ndeysaan yàlla ci mbaaxam ci lewetam ci bëgg création cofeelam, ndax li tax ku bëgg yàlla bëgg doomu aadama du doomu aadama di en tant que tel. Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay xool ci doomu aadama. moo tax min nuurihi naylu ma nil naa minan waari. loolu lu bayti boobu lu jar a bàyyi xel la, mais jarul fooye. Seydil Hadji Malick ku yéeme la, ku mos la, dafa mos bu baax nag, mos bu am doole ci xaqiqatu muhammadiya. moo tax mun a wax loolu min nuurihi nayluma nil naa min anwaari, min nuurihi nayluma nil naa min anwaari. gaa yi liggéey ci adat dañ dem toog ñu adat bayt bi ñu xool luñ ci mën a génne. min nuurihi nayluma nil naa min anwaari. waaw li sëñ man naan ku xew ba ne xew, bu doon yonante bi doo xew ba ne xew, mooy min nuurihi nayluma. addina bi yëpp bu jant bi di leer yonante baa tax sallallahu alayhi wa sallam. waaye incha allah ñaan leen rek ñu ngi ciy programme def waxtaan par rapport ak thème bi nga xam ne sunu kilifa di sunu maam di sunu baay ci tariqa bi di sunu maam muy sëñ Babacar Sy Mansour al Khalifa. thème bi joxe na ko muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam un modèle pour nu ñu mën defaree jikko, mais nu ñu mën defaree pénc. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour en revenir ci yonent yàlla Nuux, mu laaj yàlla wax ko tawatu jaam yi. yàlla ne ko nanu tuub te jéggalu, mais dama koy yaxal pour génération yi ñëw après yéen yëpp jàng ci. buñ demee ba mu ëpp rek nañ dellu ci lii ma jëkkal leen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa qultu astaghfiru a'udhu billahi min ash-shaytani rajim fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. sadaqallahu al-azim. kon nag ñu ñëw ci beneen vidéo mu nekk épisode 2 ci istighfar.